44.com. ci kaw loolu ñi ngi woo à nos frères ñi ngi woo nos sœurs ñi ngi woo bépp mag boo xamante ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi ñi ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen toog seen kër ndax Sénégal jamono ji ñu toll nekk na ci tolluwaay gi nga xamante ne tolluwaay gu doy waar la ci kaw loolee nag vraiment ñuy wax tous les sénégalais ne leen li fa maam bàyyi woon ba léegi jógewu fii ndaxte Sénégal dafa di sénégalais dafa nekk Sénégal mag ñu njëkk ña Sénégal dafa nekk Sénégal boo xamante ne nii benn bopp la kenn war koo xarñaar ci kaw loolee nag ñu wax sénégalais yi ñi ñaan mag ñi di ñaan ndaw ñi ñu toog seen kër ndaxte fi Sénégal jëm ñun ñaanuñu fa yàlla egg. yow tu fais allusion à l'appel de Ousmane Sonko ou quoi? Non, je fais appel à tous les Sénégalais ndaxte wax dëgg yàlla man nekkalu ma fi Sonko nekkalu ma fi. le président je veux dire woote bi mu woote. ci meeting bi muy amal ak ay manifestation ci àdduna ci Sénégal yëpp. waaw woote gi ñu woote nag ci kaw loolu yaakaar naa ne man ci loolu laay wax ndaxte wax dëgg yàlla Olof Njaay dafa ne fu ndox daan taa boo demee fekk fay tepp-tepp ñun mosuñoo xam lii mosuñoo yëg lii waaye li may ñaan sénégalais yi mooy na ku nekk toog sa kër ci bu ko mënee ñi war a jàngi nañu jàngi ñi war a liggéey nañuy liggéey mais lépp dans la paix et dans la conscience. tey en tant que étudiant wala en tant que jeune tey on doit militer dans la pacification même bu fekkee ne tey dañuy mener combat jàpp naa ne ñu def ko combat bi nga xamante ne day doon benn débat d'idées wala mu nekk li nga xamante ne ça sera un autre combat bu dul wàcc sur le terrain et on lance un appel à tous les élèves et étudiants que képp ki nga xamante ne tey ñu ngi leen di wax à ce que ñu wàcc bu ñu dugg ci mbir moomu lenn la ñu soxla ci ñoom en tant que des intellectuels tey ñu jéem a xool naka la ñu mën a def pour jéem a naka la ñu mën a def pour xool naka la ñuy réussir seen combat wala seen politique ci neneen lu dul à ce que ñuy wàcc sur le terrain parce que on a besoin de la jeunesse sénégalaise on a besoin des jeunes conscients qui sont prêts à diriger le Sénégal léegi nag lenn lu ñuy mujjee wax ànd ak mooy étudiants yi nga xamante ne tey ñooy yaakaaru Sénégal ñoom ñi nga xamante ne tey yàgg nañ leen dégg ci ay manifestations jàpp naa ni en tant que étudiant war nañoo jéem xool naka la ñuy def ba conscientiser toutes les jeunes ba ñu bañ a di wàcc sur le terrain di militer di xeex wala di jàmmaarlu ak ay policiers ci li nga xamante ne mënoon nañ ko régler dans la pacification donc ñu ngi woo jeunesse du Sénégal particulièrement aux étudiants et élèves que ñu dal ànd ak yar ak teggin. Sur la Sénati 44.com.